ñu ngi siyaare waa jotaay bépp tey tudd bu baax a baax ci kàddu yi ni yëkkati danoo defan ay bayit jëmale ko ci Serigne Darou Diouf di taalif bismillah am sam xel yees luwaat saddi ay bayit te bàkkaat fi sëñ Daaru ma gëm Bàmba sopp ko jugal naam sam xel yees luwaat saddi ay bayit te bàkkaat fi sëñ Daaru ma gëm Bàmba sopp ko ngorog diine yitteeg maanu jàmbaar ju dëggu woon daraan sonn tey soññee ci lislaam ñoroon na ko ngorog diine yitteeg maanu jàmbaar ju dëggu woon daraan sonn tey soññee ci lislaam ñoroon na ko jëfam rëy na walli fi yoon wi diglul ma wax ci tuut gannaaw Bàmba bam dëddoo barab Bàmba jooy na ko jëfam rëy na walli fi yoon wi diglul ma wax ci tuut gannaaw Bàmba bam dëddoo barab Bàmba jooy na ko da koo tërbiyu muy dundu bam làqu saahiram ndigal dab ko muy saytu barab Bàmba gëstu ko da koo tërbiyu muy dundu bam làqu saahiram ndigal dab ko muy saytu barab Bàmba gëstu ko ku fi wàlliyaan ab dëkk géej gaa ngi dug si yaam turam ñëw na fil quraani xaqan ma wax la ko ku fi wàlliyaan ab dëkk géej gaa ngi dug si yaam turam ñëw na fil quraani xaqan ma wax la ko luhum daaru assalaamu way wee ma tënk kon danaa boole biir ab aaya bul juum ba rungi ko luhum daaru assalaamu way wee ma tënk kon danaa boole biir ab aaya bul juum ba rungi ko fu Seex Fallu ñaan Seex Bàmba taaw loo fa aw turam fu Seex Fallu ñaan Seex Bàmba taaw loo fa aw turam ku koy jeex ci pàkki yàlla doo juum ba romb ko fu Seex Fallu ñaan Seex Bàmba taaw loo fa aw turam ku koy jeex ci pàkki yàlla doo juum ba romb ko waaleykum salaam wa rahmatullah. kon mu gisu tey bii seen jataay seen waxtaan yi tedd yi mel na ni delloo si ngeen sëriñ Mor Diouf Diatty mel na ni delloo si ngeen sëriñ Daaru Seynabu mel na ni delloo si ngeen rakkam yu baax ya sëriñ Abdou Koudous sëriñ Thierno Fat Diagne ak mbooleem seen rakk yëpp sëriñ Mor Diouf Diatty dafa bokk ci ay teew fii xam ko waxtaane ci ay doomam comme ci waxtaane rek ku déggul tur ya ngay tudd day jàpp ni keneen ka ngay waxtaane mooy yàlla tànnal la say njaboot kon suñu borom ñu ko tànnee tànnal ko taawam bu tedd boobu da ko tànne la rakkam yi tedd yi saxal ca gannaawam kon nag sa sëriñ Jibril Thioune yow bokk yi tedd yi nga bokkaleen jataay bii di ko taxaw te lu bari ci sag feeñ ci ngir yéen ñi fi toog ñëpp di wax meññetu sowu jant ngeen meññetu sëriñ Mor Diouf Diatty ngeen kenn ci yéen rek sëriñ Mor Diouf Diatty mën na koo jox sëriñ bi ëllëg bu ko laajee loo ma fa bàyyi bu yëkkatee kenn ci yéen joxe dana doy ndax tabax nit mooy li gënal yàlla ci tabax boo tabaxeem réew te tabaxoo nit ña dañ koy toj boo tabaxee dëkk te tabaxoo nit ña koy dëkkee dañ koy toj waaye boo tabaxee nit tabax nga réew tabax nga kër sëriñ Mor Diouf Diatty moo deman jàngi wajja moo toppi woon sëriñ bi waaye tey jii yéen ñëpp kenn ku ne am sëriñ Mor Diouf Diatty waxal naa ko sëriñ Mouda Ali yi ci kër sëriñ Moustapha Xafsatu booba kenn ci njaboot bi moo bindalul kaamil an ko sëriñ Modou mu ne ama ne ko
walladina amanu wa tabaatuhum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim naa man ko mooy kaamil bi alxaqna bihim durriyatihim joojee mooy kaamil bi nga xam ne kenn ci sëti sëñ Mor Jatti moo ko bind ma tegal ko te ni ko ba jàpp leen sëñ Mor Jatti daa jàppandu weesu lii moo doon jàng alxuraan mokkal ko jàpp diineem amul sëriñ te fonk loolu rek la defoon romb ko woon ba demee ba ay sëtam di ko def loolu mooy ndam sëriñ Mor Jatti mooy dem ba am sët yoo xam ne lañu la daan tagge muy jàngi alxuraan ak bind ko ñu di ko taggewaat say sët kon loolu am solo la biir say njaboot say taalibe ñu génne ci ñu mën a defar ay junni nit nga xam ni ëllëg dana mën a wax sëriñ bi ni ko ba ma delloo sowu jant samp ay daara woote njub da nga ma woote loo woon jëmb yi ca lañ génne waa dana mën a joxañ sëriñ Daru Sekk mais dana mën a joxañ sëriñ Alou Sarr sëriñ Jibril Cuun dana mën a joxañ suñu daara sëriñ Ousmane Ndiaye ak seen mbokk yi ñu bokkal jotaay bi yëpp kon mbokk yi lu baax looloo koy sàmm mbaax boo dégg dafa jógee ci ay maam jaar ci ay baay ba ñëw ci ay sët ak i sëtaat li tax nag sunu boroom du juum yàlla lu mu def xam na ja'alnaa durriyyatahu humul baaqiin te waxoon Seydina Noox mooy li mu defal sëñ Mor Jatti tey kon nag kaamil bii tey firnde la rek ci fay bu Sëriñ Tuubaa di fay sëriñ Mor Jatti doomam yu baax yi ñuy waxtaane ak sëtam yii ci fay yi ko sëriñ bi di fayee rek la yàlla nag ku ko lebal nga ko mën a fay bor moom nag dundam gépp da koo lebalan yàlla bi ko yàlla fay Sëriñ Tuubaa la ko njëkk a fayee ginnaaw bu mu amee Sëriñ Tuubaa la ko yàlla may doomam yooyee yu góor yaag yu jigéen ñi di tànneef moom mooy ko ay sëtam di tànneef ku ci sët bu mu bokk ci sët yi gën a tuuti ci jataay bi bind alxuraan andi ko kon na ngeen xam ne ndoonoon Sëriñ Mor Jatti la yéen a nga ca de wàññiwu leen ci dara yàqu leen ci dara wala daa wax ne ku yokkul da ngaa wàññi waaye yéen yokk ngeen kon nag yàlla na yàlla sàmm njaboot yi Sëriñ Muudu yow ak sa rakk yi nga jaboote yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla dëgëral leen yal na yàlla musal leen ci lépp luy yàq ab ànd yal na leen ko ci yàlla dàqal way jur wa nag defar na kanamam defar na gannaawam fa mu jëm du fa rus fa mu jëm du fa ñeggan fii mu bàyyi itam rusu fee dellu si waat ba yàlla ne woon waa bàmmeel dellu leen àddina Sëriñ Tuubaa di rus a dellu si fa mu jëm itam ba muy dem rusu faa fekk ñam fay fekk kon moom def na la ko war teg na leen ci yoon jàngal na leen yar na leen doona ndaway jur bu baax woo xam ni kenn ci yéen mën naa nëbb lépp lu mu xam foo dem ni Sëriñ Tuubaa dafa ma jur mu doon ndam ci yow kon nag kilifa googu ku ko yàlla jox da nga góorgóorlu bu baax ba lépp lu mu ci bàyyi ci njeexit ak ndono nga sàmm ko bu baax noonu mu leen takke woon muy aw say mu takkee leen ko nga jiitu Cheikh Moustapha ñi topp ci ak sarat ki yëpp say woowu noo ngi ñaan yàlla jamono bu ne yàlla na ko yàlla di gën a fedd li takk boobee mu leen takkoon yàlla na ko yàlla di gën a fedd ñu ngi leen di ñaanal yàlla guddal seeni fan te wéral leen yoo xam ne sëñ Jibril kon jataay bi dafa am yeneen yu kilifa yi sàkkuwaat ci ginnaaw moo tax de kon li ñu fi gis lépp ci ay jàngate rafet leen leen ko mën a wax Cheikh Ahmadou Bamba yi itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax jàmbaar nga góor ndax dafa mënta ñàkk ci doomi soxna boo waxee ñu xam ni ci doomi soxna rek la loola nag suñu borom defal na la ko kon munoo fay sa waajur wa munoo fay sa kilifa yi nga xam ne ñoo la jàppale sëñ Modou léegi Sëriñ Tuubaa bii nga koy taxawu nga lépp waaye njaboot bii mu fi bàyyi ñu toll woon ci jàng toll ci ñu saytu leen nga di leen saytu rek na nga xam ne liggéey bu rëy la boo defal sa waajur suñ njabooti bopp yee muy Cheikh Moustapha maam Xaadim ba ci jëmm ji mu jandi kaamilam taxaw yi rafet yooyu nga leen taxawu de
na nga xam ni ci sàmmin wu rafet yi ngay sàmm ndoonu Sëñ Tuubaa bi fi leneen lu mu doon nag am na fépp waaye baax rek moo mataliwu waaye addina moom daj na fépp baax daal la ñu bëri amul kon nag ku ko yàlla may nangu ko téye yàlla may na leen ko yàlla leen ko yàlla sàmmal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin jotaay bii day mel na ni dañ ci doon suñu borom dafa doon ko ci liñ ci doon sàkk yi am na ko xam ne mag ñi nga xam ne moom la ñu yaakaar ndax jaabu na nit nga yaakaar nga xam maa ngi koy jëm diggante Sëriñ Tuubaa diggante na boromam kon Sëriñ Darou Seck ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay gërëm bu baax itam bi nga xam ne moom la joxoon li ci war a wax lépp nga wax ci li ëpp kon ñu ngi ciy sant bu baax di sant bu baax suñu waa biir ci li mu noppee jàngat yi ci jàngat yi ci teg lépp muy noo xam ne bu ca yemoon sax dana sax ji bi ñu ngi lay sant bu baax ak sëñ daara yi nga xam ne ñoo ko àndal Cheikh Ousmane ak Cheikh Ousmane ñëpp rek mën naa leen dañuy kenn ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm dañ ñaan sama borom guddal seen i tool yéen de yéen a ngi bayal lislaam ci tund bi yéen a ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa ci tund bi kon yal na yàlla sàmm leen ko aar leen ba doon leen topp bu baax a baax di sant bu baax it Sëñ Bamba mi nga xam ne moom suñu xarit la bu mu dem xool ci taxawaay lool waaye itam li ma ko waxee ci ñoom ñëpp rek kenn ku ci nekk sama nga ciy liggéeyal jotaay bii nag imaam ni ma leen ko waxee woon ci biir jotaay bële yéen borom xam-xam yi lii yéen dañ koy defal ñun luñ ci def rek yéen dañ koy defal yàlla daf leen a boole ci kër gi yàlla jox leen ci loo xam ne ni mën ngeen koo tegtale nit ñi ngir di mën koo jëriñoo kon bu ñu yàlla dafay taw feexu ñu jël jotaay bii di ci leeral lii nga xam moom lañ ci leeral bu ne ndax bis bi ku ne xam na ne xat na suba pour nga bis fi ñu waxtaane sëriñ bi dana jafe waaye tey jii lii ñu fi waxtaane doy na yóbbul bisu màggalu Daaru Salaam yàlla yàlla guddal seen fan yàlla yàlla wéral seen cër di leen wax ni ngeen jàpp ko bu baax a xool am na mbëbët yu bari yu ci bëbët foo fas yéene koo def téere boo xam ne nii suñuy sëtat suñuy sëtaat ku fi ñëw ku ne dana xam ni lii suñu maam yi bàyyi woon nañ ko waaye seen mbokki taalibe yi fi nekkaloo di seen i waajur dajale nañ ko ba ñu mën koo jëriñoo kon loolu maa ngi leen koy gën a dénkaat bu baax Serigne Cheikh ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal yàlla soo fan gudd ba sa wér yokk di la yóbbante ci Cheikh Abdou Jamil di ko sant bu baax te di ko gërëm yabal na Modou Jarbaatam Modou Ndoy mu muy njaboot ci kër gi mu ñëw fekk jotaay nga jot li ñu ko cant ak ngërëm ne ko jubluwul ci dara lu dul bëgg a jàngale mag ñi kenn ku ci nekk la nga xam ne moom nga doon dox ci mission booba ba njaboot yi fi nekk man koo xam ba xam fu ñuy teg seen tànk loolu alhamdulilahi rabbil alamin loolu bëgg nañ dem ba dajale ko def ko téere boo xam ni ku ñëwati da nga xam que sëñ Modou Diagne ay doomam seeni doxin Cheikh Modou Diagne aw doxinam waaye itam da nga xam ci taalib yi nga xam ne doon nañ lijjanti loolu nga tëj yi war ko jëriñoo yàlla yàlla gudd seenu fan yàlla yàlla wéral leen di sant bu baax xet nag suñu rakk yi nga xam ni ñooñu doon sama rakk bopp lañ mu tàmbalee ko ci seen Moustapha ak mbooleem ku ci aju ci ñoom tàmbalee ko sax ci suñu kilifa di soxna moom Fatou Diouf di ko ñaanal suñu moom dafa ko wér te yàggal ko di sant bu baax suñu bàjjen bii toog ñu ko waxee woon léegi mu am taxawaay lool yi fii ñor ko waaye nag lépp moo ko moom ndax waajuróom lañ ci doon waxtaane di fi waxtaane loo xam ni diine la ñëpp mën koo jëriñoo kon yàlla yàlla guddal sa fan yaag soxna yi nga toogal foofu yëpp moo leen soxna yi sant nañ leen bu baax njabootu Serigne Mbacke Sidi Serigne Modou moom sëñ Mbacke léegi lañ génn ñoom itam bis bi yaakaar naa am nañ ci commencé sëñ Modou Serigne Modou doonoon ko xam-xam ñor jotaay bi ñoroon ko lool at min ko njëkkee def saa su ma gisee sant ak ngërëm na xanaa bis bu fonk leen ko bu baax loolu moo waral mu taxaw taxawal bi fas yéene ko jëmale kanam ndax xam nañ la muy juri ëllëg
Cheikh Ibrahim ñu ngi lay sant bu baax a baax ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal yàlla sama fan gudd lii nga fi wax rek buñ ko defoon ci jotaay bi yem dara doy sëkk ak yóbbal waxuma laaj nag te 5 heures ba léegi sëñ Daaru li fii leeral lépp ci xam-xam imaam wax ko fi Modou Bamba wax ko fi sëñ Modou Habib wax ko fi Serigne Cheikh wax ko fi sëriñ bi loolu nag wax dëgg yàlla kenn ku ne war naa tegtale ni mag ñi ñu ngi doon liggéey ñu ngi doon jaamu yàlla ñu ngi doon liggéey li seen maam yi li seen waajur yi bàyyi woon ñu ko doon toppatoo loola kenn ku ne ci ñun war na caa jéem a teg sa tànk te xam dina tax a jóg di sant bu baax ni ma koy waxee loo doonul taalibeem doo doon sëriñ loo doonul taalibeem doo doon sëriñ bisu màggalu Daaru Salaam bii man ci laa indee sama kaamil jox ko Sëñ Tuubaa daal fii mu sant gërëm ñaanal na loolee nag tegtale na ni Moustapha mii di sama taaw ci góor daaw dégg la ma andi ab kaamil fii kon fay na ma mu yemal foofu rek baax na yàlla dogal ca déwén sa maam xaayam sama doom tegaat ko ci moom itam andi ma ko fii alhamdulilah rabbil alamin yàlla na ñu ci gis ñëpp def ni ñoom barke alxuraan ndax seen maam di Sëriñ Tuubaa ji loolu rek moo ko ñoroon bari na ci ay sëtam yu bind kaamil yi sant Mbàkke ak yi sant bi yoo xam ne bindal nañ koy kaamil jox ko Sëriñ Tuubaa bëgg-bëggam suñu borom fay na ko jox na ko kon yàlla yàlla yokk ay leeral ko tënk ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax mbooleem ku teew ci jotaay bii daayira bii nga xam ne mooy loolu daayira bu Tuubaa itam ñu ngi leen di sant bu baax ginnaaw yàlla lii kat bu gënee mel nii ñoom ndax soññ nañ ma ci jàpp nañ ma ci ànd ak man yëkkat si ñaq def ko kon yàlla guddal seen fan su ma tuddee Cheikh Ibrahima Samb rek ak Ahmadou mu mën a yóbbaale ñu mu ànd ñëpp ñu jot ba ci bàyyi bay doon li nga xam ne mooy seen jëwriñ ñu ñaan yàlla suñu borom jàppale leen te taxawu leen ñi nga xam ne ñooy communauté bi nga xam ne mooy organisation bi ñii dëkk ci dëkk bi ñii dëkk Daaru nga ba dëkk ñii dëkk Touba ñii dëkk Mboro bis bi ñu taxaw ba mel ni mu mel ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di gërëm ñu ngi ñaan sama borom gën leen a dollee taw bi ak leen a jàppale di leen ci soññiwaat bu baax a baax yéen itam ngeen gën cee góorgóorlu te gën cee jàpp gis nga nit lu baax lu nekk ci lu baax la jóge di wër ba ñëw wax mu taxaw lu bon lu ne ci lu bon la tàgge di wër ba def ba gis lu bon mu dem kon lii nga xam ne mbaax la mu tàggee ca mbaax ja di sëriñ Mottu Jat ak njabootam ba wëlbatikuwaat di wër ba ñëwaat ci seen biir taalibeem yii ak wëllëreem yii loolu war nañ cee gën a góorgóorlu bu baax yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla aar leen télévision yi nga xam ne site yi nga xam ne itam ñoo fi ñëw benn bii yaakaar naa ni dara la Witaan TV ñu ngi lay sant bu baax a baax di la yóbbal ci Moustapha ak cant ak ngërëm di ñaan sama borom su gën seen fan yéen jàppale ngeen ñu bu baax ci liggéey fépp fu ñuy def programme bi rek ñu ne ngeen ñoo ko di sant bu baax it bàyyi su tuur mi nga xam ne mooy loolu daaree ñi bu Mboro moom itam bokk ci njabootu kër gi lépp loo xam ne kër gi xewle nañ ko lépp loo xam ne nii kër gi xewle na ko ñëw na couvrir ko ba mu mel na war a mel moom itam mu tasaare ko fi ko war a tasaare yàlla leen yàlla jàppale seen site yi kon loolu ay télévision di sant bu baax loolu daaree ni Jat ci TV ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax bu Touba ñoom itam njabootu kër gi lañ Serigne Modou mi yore ko moom itam di ku am pasteur foofu itam ci liggéey ba lépp loo xam ne xew na ci kër ñu jàllale ko fu ko war a jàllale kon seen réseau yi nga xam ne nii ci ngeen di liggéeyal Serigne Touba di ci liggéeyal diine yàlla leen ci yàlla jàppale ba mu doon ay télévision incha allah Baye Karim Sall ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax yow moom suñu cant ak yow yàlla rajo la ñuy seedeel ndax daayira bii nga xam ne mooy daayira loolu daaree bi am na ci xel moo xam ne ak xalaat yoo xam ne ci bari ci moom la sababoo ngir ñu mën ko jëriñoo te kenn du ko xam ci moom foofu dama koy xoolee ak Baye Sama dañoo bokk aw doxin Baye Karim yàlla nga gudd fan tëgër man mii ci sama jëmm bari na lu ñuy waxtaane waaye saa yu waxee am xelam rek doy na ndax matale la bu sëg tey noonu lay doon ñu koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla seen xarit ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ñu ngi leen di gërëm moom mii waajuram daaraam ci lañ nekkoon di fa mottali suñu alxuraan di fa jàng xam-xam lu bare bari ko xamee mu nekkoon nag koo xam ni ci góor yàlla yi loolu bàyyi cër la gëy
yaakaar naa njabootu Cheikh Moustapha su ma juumul sax àggaleel na sëriñ bi ab tamit kii alxuraan wala bokk naa moom ci liggéey boobu doon nag koo xam ne nii góor yàlla la man daa am lu ma daan wax ndeysaan moo tax su ma leen gisee rek loolu ci la sama xel di dem li ñuy nekk ci daara ji di jàng moo doon koo xam ne ku nekk ak moom ak rëy dañ ci yow li ñuy nekk Touba di jàng dañu naan yóbbu daara ji ñuy jàng ñuy bay daaru Xadim bu ñu demee ba ñu bayee ba donc ñu xam ne nag ay am nañ cër àll ba alxames ak àjjuma rek la ñuy def tool ma soñoo ànd ba ci yoon wi mu jàpp ci xur yi am lu ñuy def lool ma toog ci sare comme yaa ma ñëwal ngeen ànd def lii yow de xam naa ne bis boo seexee dana la seet si daal soxla ndeysaan yàlla bëggul lu fekk waaye njabootu fekke nañ ko ñu ngi nii toog seen xaalis ànd ak rakam sëriñ daam ñu ñaan sama borom bu dal seen fan suñu kële rek moom yàgg lool moom nii bu may nekk seen kër boobu moom mi ngi daan woon sew soir su ñëwee seen kër su ma ko gisul sax daanaka ma toog suñ ñëwee ñooy ànd tàqale ko ba muy delluwaat ba fii may waxee yow ci loolu laa nekk daara ma suma fële cëpp kër maay bu may seet kër bu may seet boo ko génnee maa ngi kër bu ma kon ñu ngi lay sant di la gërëm yaa sa njaboot bi yëpp ñu ànd ak ñu ñëw ci màggal bi yàlla yàlla dugal seen fan te wéral seen i cër xam naa bu dee am naa lu ma fàtte itam maa ngi koy jégalu bu baax waaye ku ma fàtte nag nga xam ne yow laa jiital waa Daaru Ndiaye rajo bi ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di sant bu baax ndax bis bi saa yoo ko soxlaa rek jàpp na ngeen ñu ko kon ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom jàppale leen ba di leen yéene ci liggéey Sëriñ Touba bi ngeen mën koo mat ñu mën ko bëgg barke Sëriñ Touba maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp maa ngi ñaan yàlla nañ fi barkeel na nga di siy déwén bu kenn waay bu kenn wu na ñëpp wér na ñëpp am jàmm na ñëpp am xewal barke Sëriñ Touba asalaamaaleykum wa rahmatulah